أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا. gannaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu labi tey xutba gi dañ ko bëggoon a def ci li nga xam ne moom mooy li xew ci réew mi muy accident bu métti bi nga xam ne lu ëpp 40 personnes génn nañ ci àdduna ay nit ñu bëri gaañu ci ñi gaañu ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu tane ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ñu ngi leen di ñaanal yërmande yàlla wax ci li nga xam ne moo ko sabab ak li nga xam ne nii moom moo koy saafara waaye ñu xalaat ne ñu ëpp wala ñëpp xam nañ lan moo waral accident yooyu noonu di am ndaxte yoon day nekk xéewal bu fekkee ne soppiwuñ ko ñun wala ñun defuñ ci loo xam ne moo koy soppi def ko li nga xam ne mooy nattu li nga xam ne moom la moo ñuy transporter moo xam lu mu mën a doon nag yàlla moo ñu ko terale mais nag mun naa soppeeku aussi nekk loo xam ne ab nattu la bu fekkee ne dañ koy jëfandikoo ci ñàkk teggin ak insolence comme ni ma ko waxee léegi ñun ñëpp xam nañ lan moo waral sabab yooyu mais l'islam moom indi woon na saafara fi bu yàgg ni mu ko indee woon mooy fagaru moo gën faju xoddeeku balaa ngay lakkale noonu la ko l'islam saafaree woon ñun ñëpp xam nañ ne bokk na ci sabab yi nga xam ne moo tax accident yi di am naanam sàngara bi te l'islam loolu da ko aaye bokk na ci ba léegi yoon yu baaxul yi te am na nit ku baax ci jullit ñi ku doon wax ne ci njiit yi la bokkoon bu fekkoon ne ab fas fa xastalu na yowmal qiyaama yàlla dana ma ko laaj kon loolu bokk na ci ba léegi nger bu bëri gi yoon yu yàqu yi oto yu bon yi ak ñàkk a mën dawal gi ak ñàkk a respecté li nga xam ne nii moom mooy code yi ak ki nga xam ne mooy dawal toog ci fi muy dawalee aussi itam di def la nga xam ne bokkut ci dawal di wuyu téléphone wala muy def leneen ak vitesse bu ëpp bi ak sax di dawal di nelaw yooyu yëpp sabab la ñun ñëpp xam nañ ko mais état bi comme ni mu ko baaxee du def bu problème amee ñu daal di dajaloo ci ay quelques fan wala benn fan daal di génne ay décret yoo xam ne ñu ngi ko jël ci mer ak yàkkamti te loolu du saafara dara nekkul lu ñu jàngat comme ni ñu koy defee toujours rek. te Einstein da doon wax ne la folie c'est de faire toujours la même chose et de s'attendre un résultat différent mooy li ngay def toujours nga koy def ni nga koy defee ba pare jàpp ne yow da nga ci am beneen résultat bu bokkut ba ak ba nga doon am Einstein loolu la wax ne moom mooy ak ndof te toujours ñun suñ njiit yi loolu la ñu def problème day am rek ñu gaaw a dem jël ay xaraar yoo xam ne dañuy jàpp ne lii moom moo koy saafara te duñ ko jàngat. ma ne au lieu ñuy wax ci loolu parce que ñun ñëpp xam nañ ko xam nañ saafara si fu muy jógee nañ wax ci dund ci yëg nan la doomu aadama yi war a dundee ci yëg ak xàmmee ak ràññee parce que ñu bëri ci sénégalais yi ñu ci ëpp dañuy dund te xàmmeewuñ lan mooy seen ndeyjoor ak lan mooy seen càmmoñ ñun ñu bëri ci ñun li ñuy dundee moom mooy fawdaa rek ba àllaaxee ba dee ñëw jëlee ñu fi ñu daal di fi jóge xàmmee ak ràññee te français naan ko conscience mooy nekkul benn mot boo xam ne moo philosophie la kese borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci alquran ji ne dañoo wàcce ci yow alquran ji ngir mu lay fàttali mais kan lay fàttali moo xam ne ko mooy ki nga xam ne dafa pare pour déglu ko pour mën a fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu dafa ñaanal kooku sax ne yàlla na yàlla may aw nit koo xam ne yàlla ko yàlla may xol bu dal yàlla ko yàlla defal saada mooy bonheur ci àdduna defal ko bonheur ci àllaaxira ki nga xam ne dégg na samay wax ba pare comprendre ko waaye doomu aadama yi Sénégal li ci ëpp wax ji moom am na neneen luñ koy déggee bu ñu waxee xàmmee ak ràññee moom moo lay yóbbu ci dëgg mooy tax nga xam yow lu xew lu mu mën a doon lan nga ci mën a jëree loo xam ne dana la jëriñ ci sa diine dana la jëriñ aussi itam ci sa àdduna xàmmee ak ràññee mooy tax nga mën a xam lan mooy dëgg ak lan mooy caaxaan xàmmee ak ràññee mooy tax doomu aadama bi mën a xam wax ju baax ak wax ju bon xàmmee ak ràññee mooy tax doomu aadama bi mën a xam foo xam ne wax moo ko fa war mu wax li nga xam ne moom la war a wax ak moo yi nga xam ne moom la war a utiliser pour wax ko xam ak ràññee aussi itam mooy tax doomu aadama bi mën a xam place boo xam ne dem na fa noppi moom moo ko fa war mu war a noppi ak nan lay noppee bu ñu waxee xàmmee ak ràññee nag
nekkul ne da ngay tuumaal doomu aadama yi wala da ngay ñaaw ci ñoom njort mais aussi tam waxuñ nga nekk mu nekk koo xam ne muus ñi muus kese ñoom ñoo ko mën a def déedéet xàmmee ak ràññee moom mooy yeewu goo xam ne da nga koy amal sa bopp xam ne responsable nga ak li nga xam ne nii moom moo la war da nga koo war a def xàmmee ak ràññee mooy tax nga nekk koo xam ne duñ la nax fenn. Omar ibn al-Khattab da ko doon wax mu ne man duma kon te kon mënuma nax waaye man nekkuma koo xam ne damaa yeewuwut te ku yeewuwut aussi itam du ñëw di ma nax kon li nga xam ne moom la yeneen yi yëpp indi te loolu lañ doon dundee mooy dañ doon dund ak conscience dañ doon dund ak waayu mais lu ëpp ci doomu aadama yi dañoo nekk ci nelaw di gént te gént nag ku koy def bul jàpp ne li ñu ngi ubbi seen bët yi di xool ak li ñu dajee ci plateau télé yi di wax ak kenn ku nekk li ngay ñu ci ëpp am na ñoo xam ne ñu ngi ay yor ay diplôme yu dul jeex mais bu ñu waxee rek da ngay tiit da nga leen di xeeb am na ñoo xam ne dañ leen di waxal lu baree bare ci xam-xam mais bu ñu waxee wala ñu bind da ngay tiit te loolu yëpp li ko waral mooy ñàkk conscience ak ñàkk li nga xam ne moom mooy yeewute doomu aadama yu bëri nag ci loolu la ñuy dund parce que am na ci ñoo xam ne seen dund gi yëpp gént la nit ki mun naa gént sax soxnaam soppeeku ab fas moom ci biir gént gi loolu yoonam du ci nekk du xalaat kii nan la soppeekoo fas nan la dem def ba nekk fas parce que gént la gént lu nekk ci mun a am mais ñun ñëpp wala ñu ci ëpp ci ñun bokk ci gént la ñuy dund ci gént topp ci gannaaw gént gi ñaata doomu aadama lañ xam ñoo xam ne seen dund noonu la xamuñ nan la ñuy dundee ci àdduna bi ñoom dañoo jàpp ne àdduna bi yëpp ab fola goo xam ne da nga fay ñëw nekk fi daal ba jógee fi après jeex na te alxuraan dafa ñëw ngir wax ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy borom xel yi te pour nga yeewu il faut nga nekk borom xel alxuraan ji buñ ci duggee lépp lan la ñuy wax li ulil albab borom xel yi li qawmin yaqiloon ñiy xalaat li qawmin yatafakkaroon ñi nga xam ne ñoom ñooy xalaat li ulil nuha afala yatadabbaroon afala yatafakkaroon xanaa du ngeen xalaat xanaa du ngeen réfléchir loolu rek la ñu alxuraan di wax li tax mu ñu koy wax nag parce que dafa bëgg ñu yeewu xam nan la ñuy doxalee dund sans conscience moo gën a métti te ñu bëri ci ñun noonu la ñuy dundee man mënu ngaa wuteeg man xalaat mere ma sax bañ ma sax mais boo koy def na nga ko def ak conscience na nga ko def ak ci sa xol mais bu ko def ndax dégg nga diw nee na nangam bu ko def ndax dégg nga télé bi nee na nangam wala dégg nga journaliste yi nee nañ nangam déedéet boo koy def na nga ko def ak ci sa conscience ki nga xam ne mooy dund ak conscience ak yeewute doo ko gis jamais mu rey doomu aadama doo ko gis jamais mu sàcc doo ko gis jamais muy mer lu dul ci loo xam ne yàlla moo ko gërëm doo ko gis aussi muy nekk koo xam ne dafay jéggi ay rang wala muy def naka su dul noonu mais ki nga xam ne day dund ci leneen loo xam ne lu dul conscience la bépp crime ci àdduna bu am moom moo ko waral te borom xam-xam yi ci wàllu xeltu dañ naan xel yi ñetti façon la dafa am xel yoo xam ne mooy xel yu mag a mag yi xel yu mag a mag yi foo leen fekk ci lan la ñuy wax ci lan la ñuy jéem a doxal mooy idée xalaat xam-xam ci loolu rek la ñuy réfléchir ci loolu rek la ñuy liggéey ci loolu rek la ñuy wax mu am xel yoo xam ne xel yu digg dóomu la mun nañ ne 90% sénégalais yi ci loolu la foo leen fekk ci matériel la ñuy wax sa sens sa yow li nga sañse li nga sol sa dàll yi sa mbaxana mi ci loolu rek la ñu nekk suba ngoon guddeeg bëccëg amuñ beneen xalaat bu dul li nga sol li nga sañse sa lekk gi sa hôtel bi loolu rek la ñuy wax lu ëpp ci sénégalais yi noonu la ñuy dundee mu am xel yoo xam ne nag ñoo gën a suufe xel yooyu noonu mooy xel yi nga xam ne foo leen fekk ci nit ñi la ñuy wax nit ñi rek diw dem na nangam diw def na nangam diw dem na nangam diw def na nangam yow ana sa bopp yow xanaa bokkoo ci yow da nga jàpp ne ëllëg li ngay def noonu lépp borom bi subhanahu wa taala du la ko xisaab yàlla dana la ko xisaab te dana la ko laaj ndaxte dalaa bind nga nekk responsable mu jox la xel kon nañuy utiliser suñu xel yi ngir jéem a nekk ñoo xam ne dañoo yeewu ba mel li nga xam ne nii moom la Seydina Omar doon wax man nekk ma ab dof te ab dof du ma nax ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu boole ñu ci borom xel yu maga mag yi mbokk yi gannaaw bañ santaatee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laab yi nan laay dundee ci ràññee ak conscience jëlee na ci Ammar ibnu Yasir mu ne yonent bi dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki dana julli
te du am ci julleem gi lu dul 10 pour cent te kenn bëggul di julli di am 10 pour cent mu ne am na koo xam ne dana julli mais 9 pour cent lay am na koo xam ne dana julli 8 pour cent 7 pour cent 6 pour cent 5 pour cent 4 pour cent am na koo xam ne dana am genn wàll gi am na koo xam ne nag dana matal loolu nan lay amee hadis bi Ahmad ak Abu Dawud ñoo ko génnee mu ne parce que ni loolu nan lay amee mooy li nga teewlu ci julli yi loolu kese lañ lay fay yow ba ngay teewlu ñaata nga teewlu 10 pour cent ngay am yàlla du tooñ kenn dafa maandu booy julli sa xel mi 90 pour cent yëpp mu ngi nekk ci leneen teewlu woo borom bi subhanahu wa taala boo paree li nga teewlu moom la lay jox mais boo teewloo lépp mu jox la lépp kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci wax yu googu noonu borom bi subhanahu wa taala ne ñu jullit ñi dëgg-dëgg texe nañ ñan ñooy jullit ñooñu nga xam ne ñooy texe mooy ñi nga xam ne ci seen julli dañ ci teewlu borom bi subhanahu wa taala mais mënoo julli sa xel bi nekk fu ne loolu nag buñ ko waxee loolu la ñu nattee mboolem jaamu yàlla yépp loolu la ñu nattee aussi tam mboolem dund gi yépp lépp looy def da nga cee war a nekk 100 pour cent boo nekkee di liggéey nekkal ci sa liggéey bi à 100 pour cent bu ci boole leneen boo nekkee di fo ak say doom fool ak ñoom à 100 pour cent bu ci boole leneen boo nekkee ak sa soxna nekkal ak moom à 100 pour cent bu ci boole leneen boo nekkee aussi itam sax di seetaan télé nekkal ci télé bi 100 pour cent bu ci boole leneen boo nekkee di jàng alquran nekkal ci alquran ji 100 pour cent bu ci boole leneen parce que loolu ndam rek nga ciy jëlee loolu mooy tax yow li nga nekk nga mun cee concentré ni mu waree booy jàng alquran ji bu ci xool li nga xam ne moom la ko ñoom ibnu kasir rek wala ñi nga xam ne ñooy firikatu alquran ji firee ngay gis sa bopp ci biir aaya yi bakkaar yi nga def ak yu ni demee déedéet jàngal alquran ji yëgal alquran ji ni muy dawee ci sa biir yaram bi yëgal yàlla ci alquran ji nga xam ne nii moom ngay jàng li gën a bon te ñu mun koo dund mooy nga dund sans ngay yëg li nga xam ne nii moom ngay dund te bu ñu xoolee suñu réew mi wala lu ëpp ci réewu jullit ñi loolu la ñuy dund li ñuy dund lépp mooy lan suñu passé bi nga xam ne dafa rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi suñ maam yu baax yi loolu rek la ñuy wax macha allah jamono jooju ba pare nag di yaakaar mustaqbal boo xam ne ñëwagul ci kanam li nga xam ne moom lañ nar a am te loolu yow ci ñi ko war a def nga bokk ci kanam ñi ko war a def ci nga bokk yow ana sa responsabilité ci loolu yaa ngi dund tey nan nga ko préparé dara yow daal li nga am lépp mooy lan sama passé bi nga xam ne passé na macha allah ci kanam aussi tam lu leer laay am mais tey nag xanaa bokk ci te tey yow yaa ko war a joué ana sa rôle yow déedéet yow yaa ngi dund passé ak futur bi nga xam ne ñëwagul nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax te yàlla ba mu bindee addunaam bi dafay teg ay loi yoo xam ne du ci seet kenn yenente yi sax yàlla daaw leen seet ci loi mi ba mu demee ba day dem ba nga xam ne yegg nañ foo xam ne il faut mu teggi loi bi indi beneen loi loolu la ñu tuddee kéemaan yi mu'jizaat yi mu teggi loi boobu indi xar baax ci wolof loolu nag xar baax la tudd kéemaan loolu bokkut ci loi yi loi yàlla la moom mooy teggi loi bi pour indee ko neneen mais yàlla dafa maandu moo tax loi mi mu teg kenn mënu cee jàdd da ngay def li la war mu fekk si la ci mais boo deful li la war da lay bàyyee sa bopp kon li ñu war nañ koy def li ñu war nag mooy d'abord ñu xam ne ñun ay responsable lañ ci àdduna bi am na loo xam ne dañ koo war a taxawee d'abord ñun jullit ñi am na loo xam ne dañ koo war a jéggalu humanité bi yépp bu ñu ko jéggaloo humanité bi ba pare jéggalu borom bi subhanahu wa taala ci li nga xam ne ñun par exemple def nañ ko ci loo xam ne waruñ ko def ci àdduna bi parce que yeneen bi dundeewuloon noonu saxaaba yi dundeewuñ woon noonu mag ñu baax ñu dundeewuñ woon noonu foofu lay amee njëriñ fàttaliku passé foofu lay amee njëriñ ñu xam ne ñii lii lañ doon dund dunduñu woon lii ñu mën a rectifier ñun dund fi nga li nga xam ne ñoom moom lañ doon dund bul basé wu ci ay journal yoo xam ne sa xel mi lay réeral déedéet bul basé wu ci ñoo xam ne aussi itam liñ lay wax yëpp ay neen la ak ñàkk dëgg bul basé wu ci yooyu ñu bëri ci ñun li leen réeral mooy télévision yi ak rajo yi ci la ñu sëgg suba ak ngoon guddeeg bëccëg te ñooñu noonu di nekk ci télé yeeg ci rajo yi am na ñoo xam ne bu ñu waxee sax da nga leen di xeeb parce que ñoom seen bopp li ñuy wax sax xamuñ ko xel mu rafet rek la ñuy waxee te li ñuy wax sax xamuñ ko benn weñ dafa mus a ñëw ci benn garabu guy bu rëy
daal di wàcc taxaw ci garabu guy gi ba mu demee bay waaj a naawaat mu commencé di salleeru lu nekk mu dugg ci naan guy gi maa ngi dem de defal attention maa ngi dem de guy gi ne ko yow man ba ngay wàcc sama kaw sax yëguma la kon booy dem demal sa dem rek. doomu aadama yi nag ñu ci bëri noonu la ñuy dundee dañoo jàpp ne ñoom ñoo yore levier bi nga xam ne moom mooy doxal adduna bi sans ñoom dara du dox dara du baax te xamuñ ne ñu leen gën jóge nañ fi te adduna bi mu ngi dox ba léegi ndax yàlla dafa teg ay règles yoo xam ne noonu la adduna bi di doxee. joxe ci benn exemple rek firawna inna firawna ala fil ardi firawna ba mu nekkee ci kaw suuf da doon rëy di mbër mel ne ab sax boo xam ne dafa nekk ci kaw fu mu mën a nekk tiim la ba pare nag naan la maa ngi wàcc sa kaw ab sax. firawna moomu ci boppam melentaan yi wala sax yamb yi sax ñoom ñoo ko gënoon a suufeel seen bopp ndaxte boo demee ci suratu namli yamb ba mu naan xalat namlatun yaa ayyuhan namlu udxulu masakinakum laa yaxtimanakum suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun dugg leen seen biir néeg yi dugg leen seen biir kër yi balaa Souleymane di leen faagaagal Souleymane sax moom moom loolu tax ko woon a jóg mais ñoom xam nañ ne fi ñu nekk nii buñ fi taxawee Souleymane bu ñëwee ak ngelawam li mun nañoo dee ñoom ñëpp ñoom ñu def li nga xam ne moom la leen yàlla teg li leen yàlla teg mooy dafa am loo xam ne moo leen tax a jóg loolu la leen yàlla bindee ñoom ñu dem defi ko bàyyi Souleymane mu jàll. mais am na ñoo xam ne déedéet ñoom du nekk danañ ci jéem a dugg jàpp ne ñoom ñoo ëpp nit ñëpp xel ñoom ñoo gën a yeew ñoom ñoo xam lépp fekk am na ñoo xam ne ñoo leen gën a xam ba pare toog di leen seetaan yooyu nañ ci bàyyi xel. te loolu nag li ñu ko mën a dimbalee mooy ñu yeew xàmme ràññe te loolu li la koy may mooy nga xam sa place bi nga taxaw d'abord. parce que boo doon dem marché wala ngay dem fu mu mën a doon fi nga nekk ngay xam d'abord fan la man su ma bëggee dem marché il faut te xaw ma marché ñu jox ma plan boo xam ne ci laa war a mën a jaar pour dem marché su ma téyee plan bi d'abord fi may njëkk a xool mooy fan laa taxaw pour mën a dem marché mais su ma xamul fan laa taxaw du ma mën a dem marché. dafa am benn livre bu ñuy tuddee Alex fii Buldaanil Ajaayib mooy benn muus bu tuddee Alex ci réew mi nga xam ne moom la ñuy tuddee réewu kéemtaan yi benn waaye dafa mës a ñëw ne ko Alex man de damaa bëgg a dem te fii nii sele bu yoon la ñeenti yoon a fi nekk ban yoon laay jaar muus bi ne ko foo jëm mu ne ko xaw ma fu ma jëm mu ne ko foo jëm yoon boo jël baax na kon ku xamul fu mu jëm yoon bu mu jël baax na te doomu aadama mi rek yàlla da laa indi pour nga xam fi nga jëm mu rëddal la ay yoon kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax du ma tëj nag lu dul ne danaa sant ak gërëm ñépp ñi nga xam ne jàpp nañ ci semaine bi passé ajjuma bi nga xam ne moom moo passé mu nekkoon bésu sant yàlla bésu ñaan bésu jàng alquran ñi nga xam ne ñëpp participé nañ ci moo xam muy góor muy jigéen ku ci participé ci sa waxtu ci sa alal ci sa xalaat ñu ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla leen borom bi subhanahu wa taala fay ci li nga xam ne jàpp nañ ko ba bés boobu noonu réussir moo xam ku mën a doon nag moo xam muy mag muy jigéen muy góor muy xale waa koñ bi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla leen yàlla barkeelal seen lépp ñu wax ne allahuma nabbihna min gaflatina wa ayghizna min ghafwatina warzuqna allahuma azanan saqiyan wa quluban wa'iya hatta nara bi fadlika alhaqqa haqqan wa tawaffaqna ila ittiba'i wa nara bi rahmatika albatila batila wa tarzuqna ijtinabahu allahuma ijma' shamlana wa wahid sufufana wa alif bayna qulubina wa jannibna allahuma asbab at-tafriqa wal ikhtilaf واهدنا يا ربنا إلى أسباب المحبة والمودة والائتلاف سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلاتكم يا رب الله على رسول إلى غير شيخنا